nga barkeeji seerandele dele fo e barkeeji yalma ɗum wurguna. salaamaaleykum mbokk jullit yi démb moo nekkoon gontu daaka tey ñu yeewu ci suba ci julleeg sëriñ bi def suñuy wirdu bi ñu paree ñu jàng alxuraan après ñi nga xam ne dañoo war a jël wirdu ñu jël wirdu buñ jógee ci loolu dañuy dugg ci daaka yi waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo ñëw daaka nan la ñu gisee daaka ñu toog ak fi suñ benn sëriñ moom tamit ki nga xam ne da doon ñëw daaka mais tamit ñu laaj ko nan la gisee daaka bi suñu mbokk ñi nga xam ne dégguñu pulaar ñoom tamit ñu mën a barkeelu ñu xam lan moo xew fii ci daaka bi suñu sëriñ ñu ngi lay nuyu di la sant. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk bi ñu ngi leen di delloo nuyoo di leen sant yéen tamit di sant yàlla alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala rasulillahi di ñaan yàlla suñu sëriñ Seydi Ahmad Tijaani yàlla na yàlla dolli ngërëm ci moom ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp incha allah di leen dokkale ci bés yu tedd yi ci place bu tedd bi fa tabarakallah di ndokkale Cerno Ahmed Tidiane Ba yàlla yokk ko wér bàyyi ko gën ko dëgëral ci kanamu xadara bi fa tabarakallahu mu yàgg jiite daaka bi ñu yàgg fee ñëw fekk ko fi liñ fi gis nag mooy fekk nañ fi yàlla fekk nañ fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk nañ fi Seydi Ahmad Tijaani Chérif Abil Abbas radiyallahu taala anhu su ma nee fekk nañ fi yàlla mooy fekk nañ fi jaamu yàlla bu sell te yàlla dafa wax ne wa ma umiru illa li ya'budullaha muxlisina yàlla déggaluñu lu dul ñu jaamu ko waaye nag ñu sellal jaamu gi fekk nañ fi jaamu yàlla bu sell mooy ay jullitu yàlla yu daje benn jubluwaay la ñu am mooy julli waxtu juróom ci mbooloo bi wasifa suba ak ngoon xadaratul juma di jàng alquran ci jamono bu nekk def salaatul fatihi lima uxliqa ci jamono bu nekk ak mbooleem sifaatullaahi yi ak sant yàlla fa tabarakallahu ki sos lii muy Cerno Muhammad Saïd radiyallahu anhu loolu la doon sabablu ci digganteem ak boroomam ba yàlla defal ko loolu mooy dajale mbooloo bu toll nii benn jubluwaay la ñu am mooy tuubal yàlla ci seeni rëcc-rëcc ak seeni matadi sabbal yàlla sant ko ak jox ko dayoom ak wàccuwaayam ak it góorgóorlu ci saxal sa pas-pas muy pas-pasu tijaaniya bi nga xam ne mooy waral ñuy daje waxtu juróomi di ko julleendoo di wasifa suba ak ngoon boole di def xadaratul juma ak gën a consolider tamit relation humaine bi maanaam liñ ci jàngatee daal mooy bari na luñ ci mën a tirer ay leçons ci naka la jullit war a mën a mel ci digganteem ak boroomam digganteem ak ay moroomam waaye digganteem sa ak ñi nga xam ne duñu ay jullit ni moom kon nag daje bi daje la boo xam ne dafay nit ki day ñëw pour yeesalaat pas-pasam bu dee biir la lekk la soxla ak naan bu dee xel la xam-xam la soxla bu sell waaye bu dee ruux la jaamu yàlla la soxla fii nag boo fi ñëwee sa da ngay dundal sa ruux ci jaamu yàlla dundal sa xel ci di xalaat di méditer sa diggante ak sa borom waaye fa tabarakallahu di jàppalante diggante jullit ak jullit kon daal ñu ngi invité képp kuy wax ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu la yàlla maye occasion nga mën a ñëw daaka nga ñëw fi xam ne yàlla kese moo fi nekk képp ku yàlla soxal képp ku yàlla ñor boo ñëwee di nga fi fekk yàlla ndax 2008 ba léegi lii tax ñi fiy jaabante mooy dañ fee gis yàlla am nañu fulla ak fayda gu toll ni kenn feesul suñu bët lenn feesul suñu bët lu dul yàlla fépp fu ñuy dem rek dañ fa sentir yàlla buñ fa sentirul yàlla dootuñu fa dem alhamdulillahi nag biñ fi dalee ñëw ba tey fa tabarakallahu yàlla jooju lañ fi xeñtu si
saa su ne di ko dund ci suñu xol ak suñu ruux. kon nag ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant di wax ne yàlla na yàlla dëgëral leen dëgëral seen liggéey te yàlla defal ñu tawfiq taysiir ak naja nii ñu tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim yàlla nañ ko àggalee ci alhamdulillahi rabbil alamin booleex am ci ngërmande yàlla am ci ngërmande yonent bi am ci ngërmande suñu sëriñ Cheikhana Ahmad Tijaani Sharif Abil Abbas radiyallahu taala anhu yàlla nañ yàlla boole ci jaam yooyu nga xam ne dina leen gërëm ci seeni taxawaay ak ci seeni jaamu yàlla. ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci teewaay bi ngeen teew fii nii ngir sàkku ci ñi nga xam ne ñoo ñëw Daaka ay kàddu yu ñu war a jëmale ci ñi fi newul ak ñi fi neyit Daaka Médina Gounass bërëbu jaamu yàlla la te ñëpp xam nañ ni wa ma yaabudul insa wal jinn illa li yaabudun yàlla nee na binduma nit ak jinne lu dul pour ñu jaamu ma jaamu yi dafa bari façon waaye dafa am ay façon yoo xam ne dafa am yaakaar te lu mel ni Daaka Médina Gounass bii nii dafa nekk ci yaakaar yi nga xam ne moom la nit ñi di jaamoo yàlla yaakaar seen borom gërëm leen seen borom defal leen i xéewal lan lay wax jeunesse bi lan lay wax Sénégalais yi àdduna du kër li nga xam ni moo fi indi nit ñi mooy jaamu yàlla kon bu ñu gisee lépp loo xam ne daf ñuy yombalal jaamu yàlla boobu dañ ci war a xër waaye bañ a topp leneen la nga xam ne daf ñu ciy sorel fii nii boo seetloo daraja yëpp ay wàcc ndaxte mën nga nekk directeur société mën nga nekk commerçant mën nga nekk coxeur mën nga nekk lu ne waaye boo ñëwee ñëpp ay am toog ci Daaka jaamu yàlla moo lay won ni jaamu yàlla boobu moom mooy li nga xam ni moom mooy mujj moom mooy finalité li ñuy wax finalité nit ki dina wàccee darajam ngir yàlla yéegal ko moom la ñu gis fii nii ci Daaka bi te it nit fii ak mu ngi jaamu yàlla da koy bàyyi xel fii ak mu ngi jaamu yàlla da koy teg bët fii ak mu ngi jaamu yàlla day nekk ci ay mbiram waaw kon nit ñi dañuy war a wër place yu mel nii ngir yokk seen iman billah yokk seen gëm ci yàlla yokk seen cofeel ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye seen jokkalante jullit yi nga xam ne ñëpp benn lañ àdduna bi du kër waaye lépp la nga xam ne dañu war ko def pour ëllëg dañu war yokk suñu ëllëg moom nit ki loolu la war a wër te moom la ñu gis ci Daaka bi. kon boog wax nga jeunesse bi wax nga ak jeunesse bi te yan kàddu yu mujj ngay def ngir tënkal ñu waxtaan bi. wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi sant yàlla di ko gërëm bi ñu boolee ci lii ndaxte am na xëy na amaanaam ñu bëggoon mënuñ ñëw amaana am na ñoo xam ne seen xel newul sax waaye yàlla bu la seppee boole la ci ñi nga xam ne daf leen tànn ñu koy jaamu ci bërëb yu mel nii alhamdulilah rabbil da ngay sant yàlla rek waaw di ci ñaax nit ñi ngeen ñu ñëw xam li fi ne ci xéewal waaw ndax Daaka boo ñëwee yow li lay delloo si yow boo ñëw na nga ñëw rek waaye li lay delloo si yow yàlla moo koy def asalaamaaleykum. kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci suñu télévision Windere TV bi nga xam ne Oumar Doro Koumé moo nekk ci caméra bi fii ci micro bi Issa Diop dinañ leen toppal lépp loo xam ne mu ngi fii ci Daaka bi incha allah rabi édition 2024 kon boog ba ci kanam. nga barkeeji seerande le dele fo e barkeeji almuɗum